أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki Oxy7 TV ñu ngi leen di wax jàmm daal lu mu bari bari yàlla na ko yàlla xëpp ci askanu jullit yëpp bi jaay Seydina Muhammad ñu ngi fii ci Oxy7 TV ci seen émission bi ñu jagleel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii nga xamante ni boo jullee ci moom benn yàlla julli ci yow fukk soo jullee ci moom fukk ñu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer ñu julli ci yow junni boo jullee ci moom junni ñuy julli ci yow ba fow te ku ñu julli ci yow benn yoon sa yaram araam na safara kon mbokk yi kii jar na julli kii nga xamante ni moom la yàlla wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima yàlla nee na naka man yàlla wa malaaykat ak samay malaayika ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu ala nabi waaye mu ni yaa ayyuha lazina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toog te ngeen wax ni gëm ngeen lan la ñu gëm yàlla lan la ñu gëm yonent yàlla Muhammad ne yàllaa ko yónni képp ku wax ni ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu annaka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yow lay waxal yow mi nga xam ne yaa bokk ci ayyuhal lazina amanu boobu du tariixa déedéet yàlla waxul ak tariixa déedéet yàlla diina la waxal ñi gëm alquraanam bii baqara ba naas gëm yonenteem 124 000 yonent yëpp ku ci nekk nga gëm ko waaye gëm ni nag yonent yàlla Muhammad mooy première yi mooy ki nga xamante ni moom la yàlla jiital moom la yàlla sàkk balaa sàkk lenn ca diggante nooru jalaal ak nooru jamaal boole ko mu nooru kamaal mun ko kunta nekkal habibi sama soppe gis nga ko kon kooku yonent yàlla Muhammad la des fois ñu laaj ma ni ma ndax ku jara màggal la man waxuma la màggal sax mais kenn ci yem yàllaa yooyoo màggal mooy buur waaye moom lañ yooyoo jaamu waaye yonent bi moo yooyoo gëm lu doy waar gëm li tax mu gëm yàlla moo ni man maa ko yónni ci seen biir lu mu leen wax man maa ko wax lu mu waxul man waxuma ko yonent bi ñëw indi lépp gis nga seen émission ba la passé ay jamono ñu ngi yemoon ci bi mu ganee àdduna ba alimatu saada yóbbu ko këram ba nampal ko ba delloo ko maamam Abdul Muttalib mu yar ko ba mu am fukki at maam ja dee nijaay ja dee ñëpp dee moom mu des cundum kooku la yàlla wax ne nag nañ ko déglu mooy yonent bi nga xam ne mooy mujjee ñëw ci yonent yi waaye nag moo njëkk ci yonent yi déggal loolu mooy saydi awalina mooy saydi laaxirina mooy sankub àdduna ak sankub àllaaxira yaakaaruñ fa kudul yonti yàlla Muhammad doyloowuñ fa kudul yonti yàlla Muhammad ndax yàlla ci boppam moo ko ni bis boobu yow yaa fa am kàddu man maa lay teral ba nga ni doy na wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda alquran la du waxi nit kon yow mi nuy seetaan dina déglu bul jël yonti yàlla Muhammad mukk def ko morom bul jël yonti yàlla Muhammad mukk tëkkalante ko ak kenn bul jël yonti yàlla Muhammad mukk wàcce ko yéegal keneen ci kaw amut moom yonent bi palaasam la sallallahu ala Muhammad ndax boo xoolee 124 000 yëpp wax naa leen ni 313 la ci yónni ñëpp la dee nag mais 313 yi daf leen ni dee yónni leen ci xeet yu bokkul yonent bi ñu wàcce ko Màkka mu judd ci atum ñooy wax
yàlla baaxe ko li gën a yéeme Moussa kàllaamu laa la doon wax ak yàlla waaye yàlla nee na ko lam taraa nii doo ma gis ndax yàlla wax ci alxuraan ni mu ni ndax li tax muy indi aaya bi mooy nit ñaa ngi toog ci seen kër ku nekk naan gis naa yàlla sama sëriñ wan na ma yàlla gis nañ ñu toog naan yàlla ak melokaanam bi ni mu mel ku nekk ngi koy wax kenn weddi wala kenn diingatu la ñi la gëm ak xol dañ cee ànd ak yow mais ñi demee xel ak xam-xam dañuy xam ne yow mii yaa ngi leen di nax ndax yàlla nee na ci alxuraan laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir dafa naa ne lii leer na yàlla nee na man la bët du tegu ci man yàlla mooy wax nee na bët du ko gis moo tax Moussa bi mu ko bëggee gis mu bañ ñu ko mënoo maa gis won ko benn ferñeent Moussa xëm ñaata at daanu ci ko montagne bi mu ximali ko bàyyi xam ni gis yàlla du noonu waaw yow doo yonent doo xutbu doo xawsu doo dara doomu aadama nga bu yàlla sàkk inde même may gum la mën a may comme yow wanul yonent yi yàlla wanul leen yonent bi yi passé kenn gisu ci yàlla waaw yow nga nekk fii ci Sénégal nga ni gis nga yàlla ak bët kon dèjà yaa ngi wedd waxu yàlla bi mu wax ni bët du tegu ci man moom la benn mag du baax wax sunu sang boobu Cheikh Saad Bou mu ni man nazara allah bi aynil bashari kayfa yuqaasu bi jamil bashari ki ni jàkk jëmmi yàlla kooku nan koy mën ko tëkkale teg keneen kon yonent yàlla Muhammad lay waxal waaw yow nga ñëw Sénégal nga ni yow yaa gis yàlla yow yaa toog ak yàlla ba am fitu wax melokaanu yàlla ak toogaayu yàlla yow yaay kan yow lan nga wala sa yaram tàng nga toog xalaat ba ci àgg nga ni diw yàlla la wala diw dem na ci yàlla wala diw riñaan na ndax gis nañ fii ñu fi riñaan fii ñu wax ni bokk riñaan nañu ñu baal ma gis nañ ñoo xam dañoo wax ni ñoom riñaan nañu dem nañu su ngeen seetaanee internet bi lépp fekk na leen fii yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre tey dafa mel ni ñenn ñi du ñëpp dañuy pertal yonent yàlla Muhammad valeur bi ko yàlla jox jël seen sëriñ jox ko valeur boo xam ne am ko ngir lan alalu duniyaa wa ilaa soxna yu rafet wala oto bu rafet wala kër gu rafet wala sax li xewal léegi ñu ni buzz ñëpp naan la yow la di la woo ci conférence yi ngay dem ñu di la teral di la jox nga toog di wax loo xam ni yow mii di ko wax gëmuloo ko xam nga ni lii ngay wax yow da ngay naxaate waaye yaa ngi gis intérêt ba ca ginnaaw nga ni naa ko wax ndax intérêt ba la yegsi pourtant boo waxee dëgg ci la intérêt bi gën a gaaw te ñu wax ni ñi nga xam ne yor nañu njaboot muy ki nekk ci këram yor ay doomam wala ki nekk daaram yor ay sëriñam wala ki nekk ci xilaafam yor ay taalibeem benn boo ci mënti am sàmm nga ci li la yàlla dénk te boo dee yow mi falu yàlla dina laaj bi nga faloo ñi nga jiite woon nan nga deme woon ak ñoom ndax li ma bëggoon wax nga leen ko ndax li ma doon tere bàyyi nga leen ko ndax julliloo nga leen ndax woorloo nga leen nattaloo leen asaka demloo ngeen màkka ayca ndax waxloo nga leen lu baax yéen ndax yéen a ngi leen jëfloo lu baax lan ngay tontu bis boobu soo bañee yàlla nee na maay téye seen làmmiñ bu nga ñëwee seeni cër wax la ilaha illa allah boobaa boo bëggee lay sa bët ni maa xooloon maa fekk nopp ni maa déggoon bën ni maa fekk woon tànk ni maa ko doxoon loxo ni maa fekke waaw boobaa nan ngay mucce yow mi nga xamante ni nekk nga di sàmm ci li nga doon sàmm te waxoo leen dëgg gi lu dul wax leen sa intérêt bopp kese am sëriñ baax na lool ndax boo amul sëriñ bu lay sàmm ku ruur ci bëy yi gaynde fàdd la mbaa bukki waaye nga am sëriñ bi na la digal yàlla ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp nga xamante ne tey dañ leen doon tudd ay sëriñ
ñu sanc fa ay tarixa gisu leen ci kenn ku toog ŋàññi yonent bi amul. gisu leen ci kenn ku toog fëgg dënnam ni maa yàlla amul. gisu leen ci kenn ku toog ni maa leen moom amul ku ci woote dalaan kaay leen ñu ànd dem jaamu ji yàlla kaay la ñu ànd roy yonti yàlla Muhammad kaay la ñu ànd doo di def lu baax wéy ci ndigalu borom bi lii rek lañ fi nekk woon ndax indiwuñ fi diine l'islam bi waaye nag xëy na yaatal nañu yokk nañu dem nañu fu dara newul ci diine ñu fex fa laa ilaha illallah muhammad rasulullah dugg fa ñu defal fa jàkka continuer feneen loolu moo doon seen mission waaye doon mission dajale leen benn place ñuy tëgg di woy wala ñuy fecc wala ñuy def dara ngir intérêt déedéet bu doon loolu duñu woote duñu jël seen temps sacrifier ko ci jaamu yàlla dëddu àdduna bi yëpp kon mbokk yi nañu dellu siwaat xel jël yonent yàlla Muhammad def ko muy suñu royuwaay ñu bañ koo yemaleeg lenn moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mbokk yi yonent boobu nga xamante ni moom laa leen waxoon dinañ ci continuer ci émission yii di ñëw ci seen Oxy7 TV ndax nee naa waxtaan naa leen judd gi wax naa leen niñ ko yare ci alimatu saadiya niñ ko nampale ak la cay xaw wax naa leen ñu delloo nañ ko ci maamam ba maamam faatu mu nekk ci dëkk bi ñu jox ko soxna suñu wax soxna Xadijatu bintu Xuwaylid wax naa leen ko mu magee yonent bi 15 ans bi yonent bi am 40 ans di nekk yonent Xadijatu mi ngi am at ju bari yonent bi 25 ans la am Xadijatu am 40 ans yonent bi teg ko kon yonent bi boobu sologul mbubbu yonent bi ci la jël Xadijatu soxna te Xadijatu moo créé li tax yonent yàlla Muhammad nekk soxnaam ndax ku baax la wër kon foofu lu ñu fay jàngee jigéen day wër ku baax gis góor gu baax mu doy la nga waaxu ba ci man ni ko doy nga ma sama buuma ngi nii waaye léegi boo waxee ñu ni koo ko wax dalay yeb pourtant ñi ko waxoon démb kenn yebu leen dañu xam ne da nga am personnalité bëgg lu baax moo tax nga gis ku baax dem dénk ko sa bopp kon insha allahu rabbi yàlla nañ ko yàlla fekk ak jàmm alxamis bii di ñëw dinañ leen wax diggante soxna Xadijatu bintu Xuwaylid ndax foofu la ñuy teg baaram fonu aw ñoom ñaar ba yonent bi sol nuboo bi nekk yonent ba histoire bi tàmbali gaay ay mbokkam di ko xeex ba mu riñaan indi ñu teraanga julli moom yonent yàlla Muhammad kon mbokk ñu fàttali leen ni buñ tëkkalante kenn yonent bi bu leen tollale kenn yonent bi Sëriñ Bamba nee na falaa taqisu bihi ibna Abdallahi bil fudala bu leen ko dendale kenn kan doomi Abdallahi ci mbindeef yi Seydi Hadji Malick wax leen ko Cheikh na Cheikh Saad bu wax ko di ngeen ko mu ni wallahi maa fi ardi wa samaay ku fan li ahmada min la saay wa duudu wa daqal xool bil Mustafa giñ naa ko ci asamaanam juróom-ñaar ku ñuy méngale di lu niroog yonent yàlla ma ci mbindeef yi amul dañ leen ndax yàllaa ñu ko baaxee moom tànneef ba Seydi Hadji Malick ni ko tallaahi maa xiftu tax ni san ala xasami sarwaahu ma damul aftaahu min tu ami jigéen dootul ëmb ci bëtu njuróo kaayam ku mel ni yonent yàlla Muhammad Sëriñ Bamba neen billahi lam yaati wa laysa yaati muslim inna Abdallahi sil hayaati aywa moom nee na giñ na ko ku ñuy nuróol ak yonent yàlla Muhammad di la méngale ak moom ci mbindeef yi nax nañ la ko kon yow mi nga xam ne yaa bokk ci ñooñu wala keneen ak keneen nga jël wax boobu weddi ko wax sa waxi bopp kon jaratul ngay des te tariixa ba bàyyil ndax weddi nga waxi sëriñ ba te ku weddi sa waxi sëriñ weddi nga waxu yonent bi ku weddi waxu yonent bi weddi nga waxu yàlla ndax sëriñ ci waxuñu lu dul waxu yonent bi ak waxu yàlla kon mbokki Oxy TV Oxy7 TV macha allah fa tabarakallahu di nuyu kilifa gi am nga xam ni mooy directeur bi di ko baax di koo xamante ni bàyyi dina ay employé am xel am comparaison di ànd ak ñoom nag ci wa ta'amanu alal birri wa taqwa ci dimbalante ak ay employé am ànd ak ñoom ci yar ak ci teggin jël cër yëpp joxe ko ak directrice yi caméraman yi vraiment macha allah ñuy def émission ñëpp seen émission rafet na émission bii nag ñu jagleel ko yonent yàlla Muhammad ndax ñun ay jullit lañu dañoo mbir mi yonent yàlla Muhammad daf cee am cër bu yaatoo yaatu boo xam ne alxames bu nekk lay am ajjuma ñu waxtaan leen ci diini yi ak jamono bi ni muy doxe kon teg leen foofu seen baaram suba incha allah ajjuma ñu defal leen émission boo xamante ne ci diine ak jamono lay toog alxames mi di ñëw ñu continuer ci yonent yàlla Muhammad dañ leen def ni rek pour leeral ko ci àdduna bi xam ne daal yonent yàlla Muhammad du moroom
du màppandoo wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa salama taslima ñu gàmm ci jàmm ak salaam yàlla nañu ko yàlla defal barke sayyidina muhammad